tey ma bakkati mbëro yàlla mi fale fal na ko buur sayxi Faadilu moo ayatay yàlla may na ko laa findanoor rabbana ko dox gal ca xadim bil xadimil bashirin nashir la mu def ku ko bañaa di dofoo la mu wax ba koy waxi buur lu mu def ku ko bañaa di dofoo lu mu wax ba koy waxi buur jokku naa ca xalifatu manoo yaslu naa ca daloo be ca pero jokku naa jekk naa jekki naa dootu man di wareelu bareer jàll nan war ca gaal ga ca mbuur waaxu nan ba ca waax ba ca mbuuroom ilka boo gaayi nan ñaani paas seen xefa dilu gaal gaa ngi teer soobu nan sappe nan jàll nanoo gaaju nan ba ca géej ga ca mbuuroo sëmbu nan sangu nan jàpp nanoo sugal leefa la ca duus ya ca mbuuroo sant naa seddu naa xalifa ma yefal maa ka suurum jaaru naa jandi naa mandi naa daane naa fatu njaay me fa mbuuroo bëmb naa bakk naa sama mbëroo lang naa maa ngi way sama géeroo laggu naa walli yoo walli naa lang naa dul ma walli ka jooroo walli yaa seeni kër dëgguloo sajj nan lambi yàlla di buroo tawakkal na ala rabbina tawasal na bi seyxil kabiroo ragg naa wopp naa wasini nangama safara fi sudurum lambi diine ji tey sajj na teyoo mbakke mbaa tey jël bu sooy jël kabiroo adduna ki bakkan ñoo ma loroo ak bànneex ak ku rëy kee ma firoo el Haaji Fallilu baax kul ma leen daane loon mbër ma woyoo rendi leen ku ko bay maa la bañ taj sa bañoo ku ko merete nga way siigi cooro ku ko bañ boo demee ci bàmmeel danga gis mu na kiirang na kiiroo maa di xaadimu amadana may gewel fa këram moo di gérom xaadimal Mustafa maa ko woyoon maa ngi woy Sëriñ Fallilu ak Cheikh Bachiro fiilu naa faale naa fallu naa faddalallahu yàlla di buuroo fiilu naa faale naa fallu naa faddalallahu yàlla di buuroo lii nga neel awaka du ko layoo man yazaaku ko som mooy xadiroo baayu mbeen siptu maam asawaalo busoo doomi maam jara doo bàcci njuroo baayu mbeen siptu maam asawaalo doomi maam jara doo bàcci njuroo rembal nal falax nan moonu duyoo kaasi buuroote naa kaasi beerum baayi maam xadi mbër maa ko gëm baayu may mun a deesu ko jorom baayi Seex Abdul Karim maa ko gëmoo ku ko gëm daldi gën te nga buroo baayi muslimatin maa ko musoo ku ko musu daldi suukara seeroom Seex Musaa ni moom la maam Cerno daa barkeloo ngir kaab sol na bu Bamba Basiru mooma may li ma am naa gërëmoom ku ko bañ na ma jox may si biroom mbër mi dem Makka dem Tayba dem Marwata ki sa faaya kafiru mbër mi moom Mbàkke moom Daaru moomoo Jurbel ak jàkka ji yaa ka buroom yow samay ji sagandul ko amoom Bamba daal ko am fi duhuru wute nga
doo përëm yaay dërëm wute ngaak aw xandeeroom daasilun waxilun fadilun kam gën yaa ko gën yaa di weeroom abidun xaasidun saajidun kama mën yaa ko dóoróom saabiqun saadixun aatiqun faw xangay awliyaa fi duhurum barakallahu fi fadlina jàmm neex yow yoroo jam jamorook yow saay ji amul xay gu yoroo ger bi jeex na marchandise dootu seeroom saafu nan soosu nan ceebu nan tibbu nan tabe nan noo ko suuroo laata xaw bu nu ragal yaa fi mënoo kuy borom al beeg ñi fa loro masin looyi nen du fiiroo ki dojoo doomi ndaamaa ngi soorong jalooro man di lee wute nag man di naan gaynde njaay wute nag bukki njooro xarnu bi yaa fi mën yaa fi rawoo baa mu mat wute nag am suhuro kursu bi kaca raw yaa ko rawoo bayu mben yaay përëm yër ba teg di tooro ay waaju way ta wayoo waaji ma wayoo Mbàkke ab dërëm lay wayal mbaate buróom bayu mben ku la am yal na am ay dërëm am ngërëm ak këram bayu mben ku la am yal na am ay dërëm am ngërëm ak këram tarbiyal tarxi yal noo la gëmoo sañ nga noo jënde ay wota foro yaanu moom ngir sa baay moonu moomoo sañ nga noo jënde ay sabadooro